wérgu yaram amul lu ko gën ci àdduna ñaar yi mu ëpp solo ci àdduna muy santé ak liberté boo amee wérgu yaram nga am liberté tëj ñu la kaso demoo feneen santal yàlla booy xëy di koccal di am loolu sant yàlla est-ce qu'on est d'accord mi ngi nii sama boy la soxor maa lay waaw maa lay bëgg naa maa ngi nuyu Sénégal yëpp di ziar waa làmb yëpp waaw di wax ne li nga wax moom dëgg la li tax ñu gëj a gis Bébé Soxor bu lenn Bébé Soxor ab ndaw la woon rek bu doon bëree jaar ci mbapat jaar fépp def lu mu war a def amaana ñi ñuy tudd ci làmb xaaj bi yëpp jëflante naa ñoom buñ ma gisee xam nañ ginnaaw raay laa def boo tuddee Bébé Soxor rek Alioune Fall amul ku ma xamul ci làmb foofu boo doon wax mbapat maanaam ki fa nekk top munoo maa génnee ci 10 premières yi wala 5 premières yi munoo ma cee génne waaw ci samay morom te jamono jooju ay ñoom ku ci mel ni ñoom Pérez Pokola Zoxo Balde Fils de Sadio ñun ñoo bëreendoo ñun ñoo bokkoon même catégorie bi nga xam ay Eumeu Junior ay soq bu ndaw ñun ñoo bokkoon même catégorie bëreenoo mbapat ba niñ kii mais yàlla dogal na man def naa dara xam nga ba yàlla dogal ma ñëw mbapat ma ñëw arène xam nga yàlla dogal lii ma bëre ci 3 combats am benn victoire waaw boobu voilà boobu moom dara jotuma mais gis nga ba ma bëree premier combat daal ci la ma ay tolof dal boobu nerf sciatique bi maanaam li ma doon yëkkati xam nga damaa yàgg a bëre ne ba may nekk xale bu ndaw xam nga bu ma daan ànd ak Valdo ay ñoom Aliou Mané di dem salle di yëkkati ñoom li ñuy yëkkati xam nga ñu naan mbër entraîneur bi doon ko wax tamit Valdo naan ko kii doon na xale mais yéen a ngi koy yëkkati loolu teel na ci moom xam nga loolu yëpp xam nga boo doonee xale xam nga waaw doon jàmbaar yooyu yëpp buñ lay wax da nga naan non sa maam moo bëre sama maam bëre na waaw Tyson moom ñoo doon ànd moo ma yar ba nii ma toll nii ba dañuy déggante wax dëgg yàlla mais nit mënul lépp ci nit Tyson nii dañuy déggante mais nit mënul lépp ci nit def na lépp lu mu ci mën ndax nit nag kenn du ko forcer ne ko par force nga may jàppale waaw nit da ngay wax rek nga mën waaw te yow da ngaa nekkoon ci làmb am avenir ñëpp xam la waaw man buñ ma xamul woon sax mais tey mbër boo laaj bu nekk Pikine xam na koy Alioune Fall waaw sama tour nag damaa jiitu si làmb nee nañ cat bu rayul seemal waaw mais maa ngi santaat yàlla bu baax waaw sama lépp taxaw na wax dëgg yàlla 2 ans 3 ans sama lépp taxaw waaw mënuma def dara waaw te sama yaay man kese man la am ak sama benn mag bu jigéen xam nga jigéen moom mooy loolu waaw man làmb laa benn bu góor muy man maay caat sa mag bu jigéen laa am waaw lépp waaw ñu ngi jaayante waaw ñu ngi kurti fii di def nii ama nit mënoo wax lépp mais ñu ngi sant yàlla bu baax mais nit maanaam dañ ne jàmbaar amul waaw kuñ dimbali moo am waaw lii yëpp ñuy def ndax ñi am bay dimbali waat ñooñu dañ leen a dimbali pour ñu mën a dimbali ñeneen waaw kenn yorul yàlla moo yor te kenn mënul yàlla moo mën man daal yàlla mi moo teg feebar bi maa ngi ñaan yàlla mu teggil ma ko képp ku ci am yéene nag waaw woo nañ la si pour nga waaw nga jàpp si waaw sama nijaay Daraman depuis Italie moom ma doon woo nii sax appel vidéo moom mi ngi daj lu ne si man moom ba léegi nii pour ma dem sax pour faju ji foofu ci la nekk nii ci loolu la nekk maa ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla gën koo dëgëral waaw benn instant yaa ngi ay analyse waaw ay analyse ak scanner yeeg affaire yi xam nga laa moom dafa kii te gars yi des fois da ngay ñëw wax duñ la wóolu waaw comme nga wax mais ay preuve la bëgg kayitu scanner yaa ngi nekk lépp depuis 3 ans nekk ni ci entraînement la ma dalee ay scanner la lépp ci yow la waaw lépp ci man la kay waaw billaahi lii ay ordonnance la waaw yooyu moom ay ordonnance la waaw ndax docteur yi ñoom bañ gis nañ ko mais bañ ko gisee dañ dama bul laalaat lu diis de waaw parce que toog sax nii ma toog nii gisoo ni may kiyee toog da ngay wéeru doo toog liibaru nii da ngay wéeru xam nga moo tax mat des fois sax damay jaayante jug sax pour dem entraînement bi mais xam nga médecin tamit su la digalee boo ko dindee après gàllankoor bu ci ñëw yaa ko teg sa bopp moo tax ma toog rek jàpp sama ñàmb waaw nit ñi dañuy bëre sax ma gis bëre laa ma nekk sama xel waaw mais nee nañ cat bu rayul moom semmal waaw mais yàlla baax na sama yoon moom nii la waroon mën a demee rek
lépp dañ koy sant yàlla bu baax dañ koy sant yàlla rek di waxaat daal mi ngi noonu ah suñu frère la suñu rakk la waaw dañ koy sant yàlla nag lu ñu am sant yàlla parce que déjà instant yi toog parce que tëddoon na tëddoon na lu yàgg période boo xam ne mënul woon boppam dara mais nit ki day yaakaar yaa may dégg yaakaar nga benn Seydina bu aligné costume moom romb comme ça nga foog mais loolu fekk sant yàlla sak la ñuy demee sak rek la ñuy demee mais nag commence dafa ma sax benn wax ju yéeme mu ne saaku 100 kilos 100 personnes bu ku ne jàppee kenn ku ne jàpp saaku bi ku nekk benn kilo ngay téye kon du metti xam nga tey des 5000 kii de 2000 kii 3000 kii 1000 francs bu ñu boole rek mooy loolu am dara yaa may dégg ndeysaan am na mbër boo xam ne ndeysaan yàlla ko yàlla yërëm yàlla ko yàlla du ma tudd turam mbër moom ba mu tawatee noonu laa def ba ma dugg ci groupe Dina TV ma ne booy ñu di ci dara booy dugal ñu taxale am dara dama xëy rek woo ko téléphone bi ma ko woowee xam na ne reporter laa dafa foogoon peut-être dama ko woo pour dama ko bëgg a jël émission sawaru ci dama ko woo man la Seydina waaw dama xaw a jàpp ma ne ko non numéro bi am na wéef waaw booy de sama booy am na lu ñu jot a dajale nii maa la koy envoyé léegi dama ko envoyé mu waat ma ñaanal envoyé ma vocal ne ma ni ngeen ma bettee nii yàlla na leen yàlla bettee moom yow ak sa booy yooyu yéen dajale nii yónnee ma ko yàlla na leen yàlla defal jàmm di ñaan mbir ma wax ne génn àdduna yàlla na ko yàlla suuf sedd ci kaw léegi nag tamit nañuy jéem nit ki ba muy dund nañuy jéem nit ki ba muy dund parce que tamit kii xale bu ndaw la déjà am na lu mu wax léegi lu garaaw parce que benn bu góor la ci yaayam te xam nañ ni doom ju góor boo ko amee li ngay yaakaar mooy mu màgg tekki teral la mais tey kii màgg tool ci benn âge bi tey ndeyam war a yaakaar mu tekki teral ko ndeyam mooy wëlbatiku di lijjanti lu mu ko fajee xam nga loolu yéeme na mais dañ koy sant yàlla mi ngi nii di dund yàlla mën na cee jàpp keneen jàpp nit ñi jàpp ci mu dund 100 ans sans ordonnance lii nii mën na nekk cat buy génn affaire yi daa métti de bu dee cat buy génn yàlla ci yam noo xam naa ne dafa métti daa tardé billaahi xam naa ne dafa métti nga nekk benn kii boo xamante ne nii yow da nga jëloon lépp def ko pour laal waaw di opté lu garaaw di visé fu sori lay seetaan sax xam ne yow nii nga mel ni yow xamane soo demee ci làmb di nga opté lu garaaw foofu noonu mais yàlla gën yàlla xam sant yàlla c'est la vie mais sant yàlla rek waaw damay gën a sant yàlla ndax toog sax mënu ko woon daanaka su ma toogoon nii ni ma toog si plateau bi nii yàgg sax mënu ma ko woon ay temps sant yàlla su ma toogee damay weex mënu ma toog normal dañ koy wéer ma sant yàlla mais yëpp maa ngi tane mais douleur bi des balaa kii liggéey xam nga mënoo koo bëri il faut que loolu non instant bi waxatuñ sax yooyu bëri instant yi moom faju ba wér la ñuy wax tànk bi faju ba wér la ñuy wax doon ko tàndre nii saa may yow dañ leen dañ dugal paaka ci ginnaaw tànk billaahi wala damay dox war a liggéey sax mënoo toog xam nga noonu man ba ni ma feebaree damaa yor liggéey jàmm ba nii damaa war a dem liggéey waaw maa ngi nekk ci benn kii bu may instant bi yaa ngi koccal maa ngi koccal ndànk te liggéey toog sax laay liggéey moo tax liggéey toog laay liggéey damay toog rek comme ni ma toogee nii yoroo dara da ngay obligé di koccal yoroo dara xam nga tey ku feebar war a faju kooku bu ne foog mu dem liggéey da lay wóone kooku bu toogee toogaalewul dara situation oblige man mi am na lu ma ci xam des fois nga day feebar dem di liggéey man am na benn marché luuma bu ma daan gis benn waay yàlla joo xam ne kii la yoroon quoi bu wet la yoroon quoi mooy gars yi bu ñu kiiwee seen fëgg gars yi yoonu bagage yi noonu daan puus di yóbbu waa ji li muy puus di yóbbu yëpp dëgg daa feebar daa tawat mais day xëy di dem di liggéey parce que foog mu dundal njabootam quelque temps nga gis mbokkam waaye ana loolu mu ne non kooku gaañu na te nu mu demee noonu ñu ne non kooku ba muy ñëw fii sax daa tawatoo da ngay gis ku wopp di liggéey Afrique moo metti nga gis góor yàlla boo xam ne day tawat di xëy di ko ñàkkante ku lan am mu andi këram lépp dañ koy sant yàlla mais man moom fulum man maa ngi sant yàlla bu baax xam nga moo tax fulum man jàmm laa bëgg te bu ma gisee ceer guy gi jàmm la may jox su ma la gisee nga jox ma jàmm su ma gisee Paul mu jox ma ko ba mu mat su ma gisee bébé soxor mu jox ma ko ba mu mat loolu dañ koy sant yàlla ceer guy gi mi tey bu këddoon motom tey su ma rombee télé bi garancé naa foo jëm yow nekk nga ci sa camion di dawal nga doon ma teen maa ngi taxaw di xaaral nga ne ma sëy naa man la waa nga dama yéegal dama obligé yéeg nga yóbbu ma fu ma jëm te boobu yaa ngi liggéey sa camion nga yor yaa ngi may dégg loolu dañ koy sant yàlla bëgg nañ am lu bari mais li ñu am nii dañ koy sant yàlla parce que boo amee jàmm am wér gu yaram am say rakk ñu seet la cër jox la cofeel boo xam ne boo xoolee boo xam ne ñii am na cofeel bu am ci yow loolu dañ koy sant yàlla di ñaan yàlla nag mu yokk mais suñu rakk ji bébé soxor mi dañuy woo sénégalais yi ñu ngi woo sénégalais yëpp
ñu ñëw jàppale ñu ci suñu rakk ji mu faju benn la ci yaayam doom bi góor la benn la ci yaayam ci làmb la nekkoon problème nerf sciatique la am nañu jàppale mi ngi nii ordonnance yaa ngi nii tegaloo lii mi ngi nii moom déjà ku xool xam ne lii du ay trucage lii du montage de trucage lii nii dafa leer donc sénégalais yi ñu ci mën a jàpp rek ak lu làmb ak ku dul ak lu làmb ku ci ne loo ci mën a jàppale ñu ko man nag du ma laal xaalis wax dëgg yàlla du ma laal xaalis man mbër sax su ma la utal combat buñ ne avance dama naan dem la jëli wala nga woo sa manager est-ce qu'on est d'accord ban numéro ku la bëgg a jàppale tey ci ban numéro la koy dugal wala ci ban numéro la lay woowee waaw 77 78 78 510 may ma 78 510 74 22 22 bamtuwaatal numéro bi 78 510 74 22 22 mooy sa numéro waaw mooy sama numéro kon képp ku bëgg a jàppale suñu rakk ji ku ñu bëgg a jàppale ñun sax ñun Ahlou Lamb ku ñu bëgg a jàppale ni suñu rakk ji ci numéro bii mu wax ku ko woo di nga ko jot ku ci mën a jàpp financièrement ñu sante ko yàlla ku ko mën a jàpp tamit jël ko en charge tamit ordonnance yeeg ku ci mën a jàpp rek lu ci waay mën a jàpp ñu ngi lay ñaan nga ñëw jàppale suñu rakk ji parce que tamit ñun lii lañu am suñu voix lañu am lu ñu mën mooy plaider suñu rakk lu ñu mën mooy valoriser nit yaa may dégg Thier Gouye Gui mii dafa toog 2 ans 3 ans bu mën a grand bi retour mën ko yow da ngay ñëw plateau parce que déjà bu ñëwee fii tey gars yi gis nañ ne Thier Gouye Gui am na combat bu wootee ay mbokkam jàppaleen ci gars yi mën nañ ñëw jàppale ko ci ay combat bi gën a yemb ñu sante ko yàlla Pulum Junior mi ngi nii tey ça fait quelque temps amul combat toog na fii ci plateau bi promoteur yi gis nañu mën na am léegi bu fi génnee léegi woo ko jox ko combat Paul noonu keneen ak keneen Sénégal avancé ñëpp am jàmm benn instant soxor defal ma top 5 juróom mbër yi daa ko bëri ci lamb 5 mbër yi daa ko bëri ci lamb sa top 5 top 5 waaw 5 mbër yi daa ko bëri ci lamb Eumeu Sène Tay Shinga Eumeu Sène am nga benn Modou Lo l'ancien roi des arènes Sa Thiès Salif Sakho l'actuel roi des arènes Balla Gaye Omar Sakho alias Balla Gaye am nga ñeent mu def benn 5 mbër yi daa ko bëri ci lamb ji soo ko ma 4